ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi te nag dañuy ñëwaat ci mbiru Babacar Ngom ak village bii di Ndingler seetlu ngeen ni depuis bañ ci waxee woon dellu si waatuñ si parce que mbir mi dafa dem ba jël beneen tournure benn utiliser nañ ay doomi aadama yu nekk ci internet bi pour que ñu def ci bopp sénégalais yi que mbir mi mbirum politique la ba ñëpp abandonné xeex bi alors que ça n'a rien à voir ñun en tout cas li ñu intéressé ci mbir bi mooy am na ay famille yoo xamante ni jamono jii ci tool yi la leen waroon fekk ñuy waajal mbay mi benn doomi aadama jógee fële ñëw teg loxo seeni suuf jël ay takk der pour ñu néewal leen doole beneen mbir bu ñu defaat mooy essayer diviser ñaari village dëkkandoo yi nga xam ne mooy Djilax ak Ndingler mu nekk lu dangereux heureusement que yàlla bi dara tawul ñenn ci waa village bu Djilax ñoom xëpp nañ seeni bët ba xam ni am na lu làkku ci mbir mi maanaam li Babacar Ngom fësal ci conférence de presse est-ce que sax war nañ ko mën a tuddee conférence de presse mais public reportage bi mu defoon woo taskatu xibaar yi gëmloo leen ni moom dafa féeteeg waa Djilax dëkk ba yépp ànd nañ ci projet bi waa Ndingler ñoo jugee fële ñoo bëgg a xëpp suuf ci mbir mi mais Djilax boobee muy wax ne moom la ñu àndal ñoom ñu ci bari lii mooy seen kaddu. Ngom respecté wul benn engagement Babacar Ngom deful Djilax dara deful fi dara ñun soxlawuñu ku ñuy indil ay saaku ceeb dañu indil ay suukal soxlawuñu loolu la ñu doon xaar ci moom ba commune jox ko 224 hectares yooyu loolu defu ci 225 yooyu defu ci dara defu ci dara tey jii soble la fay béy te moom dafa waxoon ni dafay délocaliser usine sédiment bu nekk Kër Massar indi ko samp ko fii jeunesse su Djilax yëpp ci liggéey département Mbour yëpp di ci gis seen bopp loolu nag defu ko tey jii soble la fay béy n'est-ce pas moom njabootam ak ñu mu àndal ñoom ñoo koy jëriñoo ñun gisuñu suñu bopp donc il a fait ce qu'on appelle un détournement d'objectif boobu nag ñun ànduñu si 224 hectares aussi pratiquement donc un titre foncier loolu ñun ànduñu si te dinañ ko attaqué nag ànd teg bi ñu ci war a àndal yëpp ba yàlla defal nañu si ndam incha allah alhamdulilah. donc bu leen gëm ni liñ leen won ci jàkkaarloo gi Babacar Ngom defoon ak yenn ci presse bi dëgg la maanaam population Djilax gépp dañoo ànd ak moom parce que loolu lay wax fépp ba ci jàkkaarloo gi mu amaloon ak yenn ci taskatu xibaar yi d'ailleurs jotaay googu sax moo waral vidéo bi tey maanaam indi ay tontu ak leeral ci yenn poñ yi patron sédiment bi souligné muy Babacar Ngom gis ngeen ni première manipulation bi mooy invité presse bi yëpp presse boo xamante ni ñu bari ci ñoom dañoo lànkoon ni duñu wax ci mbirum Ndingler ñu fay leen xaalis gu bari parce que li doomi aadama yi war a comprendre mooy Babacar Ngom public reportage la organisé woon du conférence de presse du point de presse du interview médias yi ko diffusé en direct yëpp ak ñi ko tegaat après en intégralité ñëpp dañ leen a fay donc il faut que mu leer ci bopp nit ñi benn campagne de communication la boo xam ne sédiment daf ko organisé woon pour defaraat image am mais malheureusement Babacar Ngom dafa daanu ci point yu bari xamuñu ñen ñoo ko conseillé mais gën nañ ko dugal ndax def na ay précision yoo xamante ni bu ci nekk mérité na jàngat loolu lañ fas yéene def tey pour wal leen di village yu Ndingler ci seen dëgg la ñu nekk dañ leen tooñ. fi Babacar Ngom njëkk a daanoo mooy ba muy jàmmaarloog taskatu xibaar yi mooy comprendre d'abord village yi naka la ñu melakaanoo rawatina diggante village yu Ndingler ak Djilax ndax biñ ko laajee ni est-ce que xam na ne suuf bi ñu ko jox suufu jàmbur la dafa ni xamuñ ci dara. délimitation entre Ndingler wala commune Sindia ak commune Ndiaganiao man xaw ma ko li ma xam mooy weesu nañu loolu parce que état dafa dem def liggéey bi mu war a def administration def liggéey bi mu war a def ba jël décret immatriculer terrain bi au nom de l'état du Sénégal kon boobu kenn amatul sañ-sañ sax di ci wax. nee na service yu état bi ñoo def seen i liggéey ba jébbal ko ab këyit boobu noonu ci la ñu bari di sukkandiku tey naan ci ay droit am la ne tey koo ci waxal mu naan la titre foncier la yor te yaakaar naa ni yéen ñëpp xam ngeen ni yenn këyit yu Sénégal am fi ay këyit yu légal yu jaar yoon lu yomb la boo amee xaalis. donc ñuy wax wàllu légalité naan Babacar Ngom moo nekk ci yoon dañoo yaakaar ni dañoo fàtte Sénégal ni muy doxee ak niveau corruption fu mu toll Babacar Ngom nee na yoonu Macky Sall newul ci mbir bi mais papier yi kenn créé wu ko kenn inventé wu ko Macky Sall moo def décret te loolu jaruñu ci dellu si papier yaa ngi nii ñu ngi ko signé le 23 avril 2015 Macky Sall moo ko signé donc ñuy wax wàllum këyit xëy na jëfi maataay moo tax ñuy wax mais këyitu Sénégal am fi dara surtout nga am yenn dayo yi rawatina nekk chef d'entreprise am yenn relation ak président lu yomb la bañ na ko ba doomu Aly Ngouille Ndiaye sax passeport diplomatique lay doxantoo te ñëpp xam ne ni amu ci benn droit du diplomate joxuñ ko benn ndomal tànk doxaluñu mission ngeen ñëw tey dañuy wax wàllum yoon. yemu ci moom Babacar Ngom ci bi muy jàkkaarloog taskatu xibaar yi dafa ni fi waan Ndingler na ñoo ko moom ba mu fay dem alal la woon kenn mësu fa woon bay ñoom ñoo ko jël defaraat ko. dem
oto bi day daw di daw ba mujj ma naan man de xam naa fi ñu jëm sori na àll yi ñuy romb yëpp mun ñu war a utal fu gën a jege ba ñu egsee ba ci tool ba salaamaaleykum ñu ne cëpp commencé dox di jéem a avancé di dugg di dem ma ne taxaw leen yaa ngi toog Xaadim ñenn ñaar mu nga ne ci lañ nekkoon ma ne taxaw leen wan leen ma rek fan la tàmbaleeg fan la yem joxoñ leen ma parce que mënuñu ko woon a wër ndax àll bu fatt boo xam ne burus fatt fees del ñu naan ma guy gële fële ngay seen di ma joxoñ loolu laa ci am le premier jour. ñoo ko déggandoo te moom ba muy wax lii nee na dafa bëgg a dimbali village yi wër espace bi ñu ko jébal ndax village yooyu noonu ci at bi 2 weer jàpp 3 weer kese la ñuy bàyyi pour mën a am li ñuy dundee maanaam li des ci at bi yëpp dañuy abandonné seen i tool bàyyi ba nawet jub si ñu jóg waajalaat te yaakaar nañ ni loolu rek firnde la dafa leer te jàpp nañ ni tool yoo xamante ni yow nawet ba nawet nga fay bay boo ko fa bàyyee ak diir forcément ay ñax nga fay fekk après quelques semaines te loolu kenn ci doomi Ndingler yi déggal na ko nee na soo li Babacar Ngom ne àll la woon seeni tool la mais bu nawet weesoo dañuy nekk seen yeneen yitte dundee li nga xam ne bay nañ ko di xaar nawet jotaat. gis nga béykat bu nekk. ñun ñii suñu tool bu ñu ko nawetee di ko béy. ñaata weer la ñuy toog sans dem tool. 12 mois. 3 mois la ñuy béy. ça fait combien de mois mooy des mooy 3. 9 mois. 9 mois. àll bu nekk noonu. kenn du ko béy. gis nga bu ñu naree commencé waat beneen ci année beneen. dañuy ñëw def lu ñu naan désherbation. désherbation boobu xëj na moom ci loolu la tombé naan kenn béyu ko woon xëj na ñun amuñu doole boo xam te nga ne mën nañu exploiter terrain bi de la manière dont il le fait ñun amuñu doole boobu mais nekkuñu daawuñu ko woon béy daaw nañ ko béy te ñun am nañu la mise en jachère comme ni ñu la ko waxee tout à l'heure amuñu moyens yoo xam te nga ne tamit moom la ñu doon exploiter lépp mais ça ne veut pas dire que amuñu ko de am du suñu moomeel daan nañu béy ñu am fu ñu doon béy béy duñu am woon fu ñu doon béy ñu béy mais ça ne veut pas dire que ñun moomuñu ko. kon ngeen gis ni foofu Babacar Ngom dafa daanuwaat mais yemu ci dafa génne benn plan mooy bi ngeen di gis nii ne waa Ndingler fi ñu dëkk ak fi ñu wax ni seen i tool la mat na 6 kilomètres yaakaar naa ni yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre vidéo bi am na ñu bari ñoo xamante nii ci village yi la ñu dëkk wala ñu mës faa dem période nawet boo demee ci yenn village yu ëpp ci Sénégal fi ñu dëkk ak fi ñuy bayee mën na ëpp 10 kilomètres waxuñu 6 kilomètres mais 10 kilomètres mën na ko mat am na ñoo xam ne bu ñuy bayyi dañuy takk charrette wala war seeni fas wala mbaam pour mën a dem bayyi dox ay 10 kilomètres wala lu ko ëpp kon boo ñëwee ni waa Ndingler fi ñu dëkk ak fi ñu wax ni seen i tool la mën na 6 kilomètres cela veut dire que yow comprendre village yi ni ñuy fonctionner te moom sax wax na ko Babacar Ngom nee na moom booy Dakar la mi ngi juddoo Pikine màggee entre Guédiawaye ak Malika cela veut dire que maîtriser wul village yi seen dundin loolu beneen point la te yaakaar ngeen ni kilifa gu doy ni Gorgui Abdoulaye Dione di jaraafu village bi ak waa dëkk ba yëpp dinañ bàyyi seen i tool yu ñu moom dem di jëlee fu jàmbur ba ciy xëccoo di ci coow ba léegi nii jubluwuñ ci wàllu mbay mi ñoo ngi dugg ci nawet tàmbaleeguñ bay Gorgui Dione jiite leen di ci wax dem ba ciy jooy. mu indi gendarme yi ak machine boo xam ne baat bi daa mel baatu gileem moo doon gas di laq suñu tool yi di gas di laq suñu tool yi ba laq suñu tool te tamit tax nag xale yi mënatu ñoo dem ndax soo demee ñu jàppale yóbbu mbuur bu njëkk rek portable ba toll ñu ne ma 60 ans doo liggéey. donc mbokk yi wax bu feebaree noppay kay déglu moo war a wér te li gën a yénd ci mbir bi mooy Babacar Ngom nee na amoon na toolu 19 hectares dini Biram Ndaw en 1994 am ku ko jël séddale ko mu bàyyi mu jàll waxul. parce que dama am tool boo xam ne maa ngi ko jëndoon depuis 1994 boobu fii ñu bari xale la ñu bàjju dugg 94 déeni Biram Ndaw ma jënd fa tool sama doom yii fa lañ daan fooye damay jënd ay quad moto bàyyi ko foofu ñetti quad man sama tool boobu nekk seulement 19 hectares duma ko sax tudd mais xam na ki koy def ki ma ko def bu ko déggee dina ko xam dem jël ko di ko daggate di ko jox ay ñeneen tool boo xam ne ba ma koy jënd kenn buggu ko maa ngi kayit yëpp ñu jaay ma ko mu dugal papier pour régularisation mu bloqué ko bañ jël tool bi di ko séddale ma muñ ko. nee na waat mu jëndaat espace ci loo xamante ni lu jaar yoon la en 1997 ñu jëlaat ko waxul. ma jënd tool boo xam ne 1997 commandant de brigade gendarmerie ba bu Diamniadio ci jamono boobu ak nu mu tuddati ki nekkoon sous préfet ñoo ma booleeg paysans yi ma ko jaay waa dëkk ba ñu jaay ma 2 hectares ma xëy 2 muré naa ko ba mu daj clôturé ñu xëy daaneel mur bi ne dañ koy jël dafa am lu ñu fay def ma ne xanaa bala ñu koy jël di fa def leneen ñu woo ma
nee na aussi fi Sedima nekk tey moo ko jënd titre foncier en 1992 autoroute bi war fa jaar ñu jël lu bari ci titre foncier am waxul soxlawul woon sax remboursement. mooy fii Sedima nekk waaye gars yi du ngeen ñu dimbali ngir yàlla fii Sedima nekk man maa ko jënd Babacar Ngom moo ko jënd nekkul sax ci turu Sedima 1992 titre foncier. waaw foofu nag tey li fi am mooy bi ñuy defar autoroute bi dañu ñëw ne ma dañ ci soxla 2000 mètres carrés 2000 mètres carrés ma ne garaawul 2000 mètres carrés autoroute la ñuy defar njariñu ñëpp la kooku moom bu ñu ma joxul dara sa baax na ñu dem a dem xëy ñëw daaneel mur ba jël presque 1 hectare 8000 mètres carrés et quelque. booba ba tey ñu ngi ko def 2011 bi ma toogee moom wax naa ko ma ne ko 2011 lañ jël sama titre foncier bretelle autoroute bu Eiffage bi ci sama titre foncier la jaar. ngeen gis ni espace yi mu lim yëpp ñoo ëpp valeur ci wàllum xaalis suufu Ndingler bi te amaana bu ko toppoon ba mu sës ñu delloo ko ci ay droit am sénégalais yi sax dinañ ko ci jàppale xeex la ko parce que sénégalais bëggul kuy néewal doole doomi aadama maanaam li mu fi lim li yëpp bu ko sénégalais yëpp yëgoon mu ñaawlu ko naqarlu ko ñëpp dañ ciy ànd ak moom Babacar Ngom xeex la ko parce que ci droit am la nekk mais loolu lépp mu ne dal na ko mosu koo wax mais tey pour 75 hectares mu ne du bàyyi du joxe suufu jàmbur te newul ci yoon gaa yor na ay kayit mais bañ koy jox suufas jàmbur lañu comp jébbal ko mu lànk ne du ko delloo jël gendarmerie parce que bu leen fàtte ni colonel Issa Diack bu gendarmerie gorom la mooy jëkkëru doomam bi nga xam ne mooy Anta Ngom xamuñu nag ba xam influence am na waa wala déet wóoruñu Babacar Ngom jël gendarmerie nationale di leen fay chaque 15 jours juróom-ñett jàpp juróom-ñeenti millions pour garder espace su jàmbur yi nga xamante nii jël na ko. parce que ñoom gëj nañ ci tool bi fi mu ne gendarmerie laa fa teg kenn mayu ma ko kenn saraxu ma ko barki démb rek chèque 16 millions laa yónnee chaque 15 jours presque 8 à 9 millions laay fay chaque 15 jours gendarmerie ñoo fa nekk barki démb mu ngi nii. léegi nag ci yan anam la ñu jëlee suñuy way takk der ngir garder mbiru benn doomi aadama jamono goo xamante nii agresseur yaa ngi lëmb réew mi ci leeral nag dañuy bañ ko wëlbati suñu wax yoon terewul gendarmerie wala police couvrir yenn ci ay mbiru privé dafa am barème boo xamante nii yoonu Sénégal moo ko tëral bu dee ni service longue durée la wala courte durée moo xam bëccëg wala guddi yow mi nga xam ni privé nga da ngay fay 5000 francs jàpp 8000 francs benn alkaati bu nekk. léegi nag bi muy jàkkaarloo ak presse bi Babacar Ngom waroon na leeral ñaata alkaati la jël ba mu dikkee ko 9 millions chaque 2 semaines ndax dafa joxe xaalis bu bari ci coobareem pour neexalaate waaw wala déet yaakaar nañ ni ba mu jëlee responsabilité am di wax loolu noonu waroon na ci indi ay leeral. beneen mbir aussi boo xam ne mënuñu ko woon ñàkk souligner te yaakaar nañ ni Babacar Ngom bi mu ko waxee daf ko rëcc jàpp nañ ni ñi koy conseil en communication wax nañ ko par la suite mooy participation am ci falum Macky Sall. loolu aussi wax na ko bi mu jëloon presse bi. 2012 sama doom ji Anta Babacar dugg na ci politique boobu président Macky Sall mu ngi ut réew mi mu ànd ak moom lu mat ñeent ba juróomi weer di campagne di wër dëkk bi def ci li mu mën ba yàlla def président gagné loolu def nañ ko bañ koy def it soutenir naa ko ci xalaat ak ci suma. defe naa sax c'était la seule fois de ma vie ma vivre lu mel noonu jegeñ politique autant. waxoon naa leen ci bi ñuy wax ci mbirum Djibi Diallo bi ñu joxoon ay hectares ci littoral bi dafa am ay hommes d'affaires ak ay diplomates yoo xam ni seen discours souvent mooy sama yoon newul ci politique ndombal tànk maanaam pal intéressé wu leen mais gis nga doomi aadama yooyu noonu bu élection amee dañuy investir ci ay candidats pour bés bi ñu faloo soxla wu ñu nekk ministre soxla wu ñu am ndombal tànk. mais xaalis bi ñuy investir ci benn candidat mooy bés bu faloo mu rendre leen service pour que ñu gën a mën a développer seen i business ak seen i këru liggéeyukaay parce que lépp lu ñu bëgg ci biir réew mi day yomb ngeen foog ni décret bi Macky Sall signé Babacar Ngom moom Macky Sall sañoon na ko bañ xalaatu ko parce que groupe Sedima dafa financé campagne am en 2012 Babacar Ngom bu bëggoon leneen lu raw décret wala ay hectares Macky Sall daf ko koy jébal il faut que sénégalais yi comprendre réew mi naka lay fonctionner gis ngeen bu 2024 jotee am na ay hommes d'affaires yoo xamante nii dañuy mel ni kuy carte xaalis maanaam dañuy teg ci candidat bu féetee nguur gi teg ci candidat wu opposition yi gën a taxaw képp ku mënti gagné yow doo perte daañu la jox ci marché yi jox la ay hectares ne la bu la neexee sax bul fay impôt. léegi nag Babacar Ngom nee na du bàyyi donte ministre bi nga xam ne mooy Abdou Karim Fofana mi ngi ci doxay tànk mais ci foofu aussi dafa am lu mu wax nee na am na ay politiciens yu làqu ci mbir mi pour yàq. ministre Fofana ngeen baal ma mu ngi ciy dox tànki jàmm dama leen bëgg a xamal ne saa boo xamante ne dox nañ ci tànki jàmm nag bay jegeñ solution am taxaw pour yàq ko ñooñu nag ñoo xam luñ ci jublu bëgguñu jàmm am
parce que lënkale seen tur ak sama tur kon ñoom jàpp nañu buñ dootul bàyyeeti mukk fii ba local élection locale lii moom duñ ko bàyyi. parce que boo nee diw ne Babacar Ngom Ndingler yéen ñii ñëpp kan moo fi xamoon Ndingler jeex na ñooñu ñu fiy tudd kan moo leen xamoon man xamoo leen woon. fii nii Babacar Ngom Bassirou Diomaye Faye lay wax loolu ñëpp xam nañ ko daan ko topp aussi maanaam li muy wax dëgg la am déet parce que jàpp nañ ni bu waa village yu Ndingler d'accord ci benn solution loo xam ne ñoom jàpp nañ ni daañ ci mën a gis seen bopp bu boobaa jàmm gën ay mën nañu trouver solution te kenn bañ ci gaañu mais comme ni ñu koy waxee rek bu ñu nangu tamit ku ñu divertir bëgg a jël affaire bii nii maanaam ay village yoo xam ne dañu war a bay dugal ci politique ñun li ñu intéressé ci mbir bi mooy waa Ndingler baykat yi ñi nga xam ne dañoo war a dundal seen i njaboot ñun loolu moo ñu intéressé nañu leen delloo seen i tool ndax ñoo ngi ci nawet dañoo war a bay dundee même bu fekkee ni Babacar Ngom daf leen di delloo seen i tool ba pare lëkkaloo ak ñoom ba baykat yooyu noonu dootuñu yem ci bay ñaar jàpp ñetti weer yam ci pour am lu ñu dundee cat bi yépp bu demee dañuy lëkkaloo ak moom loolu aussi mooy li gën ci discours am Babacar Ngom nee na am na sax yéene dëkk ci village bi maanaam Jilax tabax fa daara moderne ak école de formation agricole bu ko defee itam lu baax la parce que li nit ñi war a comprendre mooy Babacar Ngom buñ ko joxoon 500 hectares ci àll boo xamante ni kenn dëkku fa kenn bayu fa coow du am sénégalais yi amuñu problème ci ñu jël ay hectares jox ko Babacar Ngom mais suufas jàmbur gi ñu jël moo indi coow li te faaw mu dellu si ginnaaw jàmm am mu exploité yeneen hectares yi yoonu kenn newu si ñun li ñu bañ mooy néewal doole toroxalay doomi aadama bëgg nag sukkandiku ci ay kayit yoo xamante ni ñun ñëpp xam nañ Sénégal li fi am lijjanti fi ay papier moo gën a yomb kayitu journal rawatina bu dee ni borom doole nga yor nga xaalis mën a corrompre mën a lëkkaloog ñenn ñi nga xam ni ñoo nekk ci service état bi ñu koy poussé nag moom Babacar Ngom ngir mu dem jusqu'au bout ci dossier bi nii ñoom ñëpp na jàpp ni ay noonam lañ parce que tant que mu ngi insister sénégalais yi di ko gën a xeeb fañ ko tegoon wàññeeku donc moom faaw mu xam loolu bañ a xoolee ñi nga xam ne ñooy xeexal waa Ndingler comme ay noon mais ñi nga xam ne ñoo koy ruux di ko pousser pour que mu dem jusqu'au bout ci dossier bi nii na jàpp ni ñooñu ñoo ko nar a jaxase ak sénégalais yi te loolu faaw mu xam ko donc jàngat bi tey loolu woon ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal di leen di daje beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf